ñu fenti way wi sargal ko war naa ko yaa ko def moo tax ñu di ko wax fi ku fi def lu baax ñu waxal la ko yaa di ko def moo tax tey ñu wane ko ambulance Youssou Mbargane Baka Boy yaa di ko def poste de santé Aminta ambulance ma yaa ko fa def stade Galandou Diouf Baka Boy lamp ya leer na préfecture nga rafetal Baka Boy jàpp nga ci kay police bi nga rafetal Baka Boy yaa di ko def arena Rio Baka Boy yaa di ko def king cekel gënaar ya neex na yaa ko fi def mama mi yaa bi yaa ko fi def Baka Boy gàcce ngalaam nit ku baax ni yow lay mel di def lu baax te kenn du ko yëg wala tooñee rek say jëf Baka Boy nee naa la jërëjëf dëngit ba ne ni du des gannaaw moo tax ñëpp dajaloo bokk ndaay fecc leen te ngeen di fecc leen c'est la fête te ngeen tàcc leen complexe B-Boy 99 góor gi waar doomi réew mi xam ngeen ni réew mu ne am na way Serigne mi Njaay yaa ko def boo fa sosoo lu la ca war fexeel ba boo ko caa lu muy def ndax mooy tax way waa du ree ajaratu nday sow sa yaay su ñuy juree soo ma dey baawaan kuy baayam ali jaale yi woowee sa baay mbokkum yaay papa jeeju mbokkum yaay faatu gay joora wayal mama xadeek root jaay yaasine yaay jaa cey te ngeen ja dajaloo bokk ndey ak baay di xàcceendoo di dóorandoo waa ma ni coow li xam ngeen ku waral coow li parce que Serigne mi Njaay Oumy Njaay happiness la ñuy woote Oumy jigéen ju man góor ya salaam Oumy Njaay yaa ko fi xaar doomu yaay seeni law la cat dudu si maa law la cat Elaas law la cat seede mama way law la cat kurub teraanga soo limee da ngay juum law la cat Baka Boy sa xarit yaa ngi nii law la cat kenn bandu la sagu Tëngéej baa ngi nii Baka Boy Serigne Oumy Njaay Abdou Khader Njaay sa baay law la cat asotooy sa yaay sunu aawo baa ngi nii law la cat su ma la ma lamañ loolu ma cat lu ay ci Oumy Njaay première dame yaayu Cheikh yi Serigne Baka gone Tëngéej ñëpp a dajaloo ànd ak ma xëj ñoo di ambiance ci groupe Teranga ro wal ma ñaabay ro ku sa kut e waay sawra sa kut groupe Teranga sa kut daan sa kut sawra Il est le meilleur, il est incontestable l'homme fort du département Bamako Jabari ak B-Boy